mbokk internet ñu ngi leen siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen kat di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seen ay commentaires. xibaar yi dañ koy tàmbalee ak kuñ naan Papa Mohamed Gueye comme ni nga ko fasilee ci këyitu xibaar yi jàpp leen bu baax moom mooy terminé deuxième au classement mondial des AIPS Awards bi dafay sargale ak jeune reporter sportif yi gën a xarañ ci monde bi. cérémonie boobee ñu ko doon amal foofee ci Santa Susana en Espagne kon moom mooy terminé deuxième, vraiment un grand exploit et que ñu ñaanal ko bu baax voilà dans le futur mu gagné ay raya et que nag voilà c'est une fierté comme ni nga ko fasilee ci kayitu xibaar yi. ñu bàyyi Papa Mohamed Gueye borom tàggat jàpp leen bu baax ñu àddu ci kii nga mooy Emmanuel Adebayor benn mooy la Togolais moom kat yi benn waxtaan bu yaakaar mi ngi fësal li nga xam ne rëccu na ko ci carrière am nag mooy que ba ka Barça bëggee rawatina kookee di Pep Guardiola moom kat voilà nag mujj faa doxal kon loolee la gën a rëccu nag kookee di Pep Guardiola fu nekk la ko daan woowee rien que pour mën ko convaincre waaye kat. mujj ñoo déggoo ek ñu bàyyi Adebayor àddu ci li nga xam ne mooy première demi-finale bu Ligue des Champions kon amal nañ ko jàpp leen ci talaata bi kon foofee ci Allianz wala boog foofee ci Allianz Arena Bayern la dafa témboo ak Real de Madrid match bu neex lool ñaari bal ci ñaar waaye que diir de kenn mooy Vinicius moom mu amal doublé waaye ci première bi boobee nañ fa taxaw ni kenn mooy Toni Kroos jàpp leen bu baax voilà benn passe une passe de génie de l'Allemand bi nga xam ne kenn du ko présenter une passe qui a cassé deux lignes bavaroises kon rien à dire ci noonee kookee di Vinicius voilà il s'est incliné devant lui pour vraiment saluer ce masterclass de passe waaye ki nga mooy Leroy Sané aussi il a posé pas mal de problèmes au merengue loolee moo koy may mu dugal wala bi égalisateur ba ñëwee ci mi-temps bi rek juste ek kookee di Henry Kane mooy transformé planti bi nga xam ne kookee di Jamal Musiala voilà indi na ko comme ni nga wax moom aussi il a été à la hauteur de ce match pour ainsi dire voilà les jeunes tous étaient à la hauteur kooku di Vinicius mooy dugal le but égalisateur voilà sur une maladresse de Kim Min-jae bi nga ne mooy provoqué benn planti sur Rodrigo naataangoom boobu di Vinicius transformé ko comme ni nga ko fësalee ci këyitu xibaar ñaari bal ci ñaar kon kooku di Vinicius Junior ginnaaw gi jonte boobee moom lañ tàbb man of the match comme ni nga ko fësalee waaye kookee di Harry Kane ginnaaw gi biom boobee ci saison bi kat moom dafay lakkee 43 match 43 bi 11 passes décisives kon kenn du doomu anglais boobee. les jeunes étaient à la hauteur waaye kookee di Bellingham nag gisul dara ki nga xam ne moom mooy Ancelotti mu ne voilà jundekat voilà n'était pas à son meilleur niveau comme ni nga ko fësalee mu ne kat pare pour équipe bam boobee comme ni mu ko waxee après la nga xam ne mooy jonte bi moom kat nee na dafa amee loolee di crampe. à la 60e minute loolee mooy tax sax mu génn ko et que ñu ngi fësal Jude Bellingham kat voilà ci 9 matchs yi doxal contre Bayern et que ñu ngi fësal voilà ba mu daan doxal la Dortmund ak biñ ci boole ni 7 défaites 2 nuls et que pas de victoire pour le jeune Bellingham. Thomas Tuchel feelu ko en conférence de presse mu ne kat ñoom dañuy utali foofee ca Bernabeu pour am fa ndam waaye supporters yu merengue yooyu ñu ngi leen avertir comme ni nga gisee ci banderole bi. boo fa ñëwee di doxal dinañ la dalal waaye loolee di 90 minutes bi ngeen moo leen boole voilà dina yàgg lool ci équipe wala bokk adversaire bi comme ni ko gisee ci année yi passé Real kat boo ko mënee foog ne yaa ci ne ci dernière minute kat mën na la def loolee ñu naan remontada. laata ñuy génn ci jonte boobee kii nga xam ne mooy Clément Turpin arbitre français boobee vraiment il a réalisé un bon match et que voilà comme ni nga wax mooy que il a été à la hauteur voilà di ci demi-finale boobee moom mi yam nañ koy sànni xel bëri na waaye ce soir vraiment rien à dire. ñu bàyyi jonte boobee àddu ci ñaareelu match bi jàppale Dortmund moo war a dalal foofee ci Eden Park club benn mooy Paris Saint-Germain match boobee dinañ ko tàmbale à partir de 19h GMT. en conférence de presse kooku di Luis Enrique moom ak journaliste français voilà nag ñoom neexoowuñu ci noonu ñu laaj ko wala boog benn question bi am sa rapport avec ki nga xam ne mooy favori ñoom jàpp nañ ne Paris mooy favori waaye Luis Enrique lim leen waxee ni mu waxee sax lay wax mooy que voilà presse bi kat dafa mën ñoom voilà seen liggéey maîtriser wuñu ko ndax kat bu ñëwee Paris mooy favori yi loolee dafay firndeel kat seen ñàkk xam loolee di définition favori et que ñu ngi fësal kat mi ngi tagg kookee di Vitinha bi mi ngi wane boppam quoi qu'on dise c'est le maillon fort kat des Parisiens moom aussi dinañ ko xaar ci jonte boobee. yu sport sampub la ci jonte Ligue des Champions boobee mu ne vraiment nag absent des joueurs sénégalais yi
ci compétition bu mag boobee est-ce que duñu wax déclin wala boog régénération lan lañ ci war a wax ndax kat voilà gëj nañ gis kat ay Sénégal la ñuy yegg kat ci li ngeen mooy carré d'as bi on se rappelle bien d'un certain Idrissa Gana Gueye bi nga xam ne voilà demoon na ba final Sadio Mané bi kenn du ko présenté di Edouard Mendy wala boog Kalidou Koulibaly yi nga xam ne vraiment nag ñoo dignement représenté Sénégal voilà ñuy denteeg mbagg ak des joueurs de classe mondiale waaye depuis des années kat gisatuñu Sénégal ñu isew ci li nga xam ne kat moom mooy carré d'as bi ba tax na ñoom ñu samp laaj foofee voilà waaye nag li leer ba leer mooy que Sénégal formation bi ñu koy wéyalee te espérons que daal le futur aussi dina gis yeneen ay Sadio Mané ñu àddu ci kër mooy Jamie Vardy loolee dinañu may ñu teel foofee ci Angleterre. ndaxte kat doomu anglais boobee lim wax jàpp leen ginnaaw gi kat seen montée en Premier League ñoom ñi nga xam ne voilà nag def nañ performance mu ci ci championship bi ak kooku di Jamie Vardy mu def ci travail mu ci avec ses 16 réalisations mu ne lan mooy tax muy quitté club bi nga xam ne voilà boo kenn bëggul woon ñoom kat ñoo ñëw voilà may ko chance kon ñoom bu nekk ci jafe-jafe moom kat dina fa desandi indi leen loolee ñu naan solution. ñu utali foofu ci Chelsea voilà waxtaan yi tàmbale nañ ko ci kenn mooy Conor Gallagher ak clubam boobee di Chelsea jàpp leen bu baax buñ soxnikoo ci Daily Mail kon Chelsea kat lañ bëgg ci doomu anglais boobee mu xaatimaat beneen contrat bu yees comme nuñ ko fësali. ëllëgu technicien argentin boobee di Mauricio Pochettino voilà nag waxtaaneeguñ ci kon voilà ci dernière semaine au mois de mai kat dina ci indi ay leeral dafay desandi wala boog dafay wéyale avec les Blues buñ soxnikoo ci Fabrizio Romano. Sky Italia confirmé xibaar boobee Borussia Dortmund bëgg na garder lool ko kee di Madsen voilà au delà ci saison bi bu ko defee kat mu mën a wéyale ñoom pour rappel Chelsea moo leen ko abal buñ soxandikoo ci toujours ci Fabrizio Romano malgré kat lëkkaloo yu am na ci Paris Saint-Germain ak club bi nga xam ne mooy Chelsea jàpp leen ñoom ñi nga xam ne ñooy waa Chelsea dañoo bëgg ko kee di Xavi Simons ak ñi ngi fësal buñ soxandikoo ci Team Talk voilà nag Chelsea kat contacté nañ agent bu doomu néerlandais boobee bu ko defee kat ñu mën ko convaincre voilà joueur bi 21 ans boobee nag ñu ngi fësal moom kat li nga xam ne mooy yéeneem nag mooy mu wéyle ak club boobee di Leipzig ndax kat bu demee foofee ca Paris li muy ragal mooy que temps de jeu bi du mucc alors que mi ngi wane boppam ci club bu allemand boobee kon club boobee di Leipzig ñoom aussi dinañ def le tout bu ko defee ñu ma leen ko abalaat une nouvelle saison. doomu italien bi moom mooy Jorginho moom kat dina prolonger contrat voilà en fin de contrat au mois de juin waaye nag dañuy wéyaleek moom comme ni ko fësalee waaye nag ci kaw waxtaan Manuel Ugarte bi nga xam ne kat liñ doon fësal mooy que kat dina quitter club bi mooy Paris cet été doomu Uruguayen boobee xam ngeen ne voilà temps de jeu bi mu jotul ayib lool waaye wala boog mu jotul ayib waaye rumeur la ay rumeur dong la nag bu ñu soxla ko ci Fabrizio Romano lu ci mën a Juventus ñëw nañ ak yeneen ci ay club waaye Paris kat seen ndogal wala bokk seen position. leer na nañ duñ ko abalé dañ koy garder et que nominé pour le titre meilleur joueur de la saison foofee ci Ligue 1 kon fësal nañ ko mooy le joueur brestois benn mooy Pierre-Louis Melu Kylian Mbappé sans doute ak naatangom bi di ki nga ne mooy Dembélé Pierre-Emerick Aubameyang Eden le joueur de Lille et que nominé ci li mooy meilleur espoir yi mën nañ ci nemee ko ci man leen yor benn Real bëgg na ko lool et que ci wàllum entraîneur yi voilà sans surprise am nañ ci ki nga moom mooy Luis Enrique Frank Hazelange wala boo kookee di entraîneur Brest mooy Eric Roy bi nga xam ne vraiment def na liggéey bu mucc ayib qualifié leen Coupe d'Europe Pablo Longoria fermé na porte bi kat voilà pour indi kookee di Massimiliano Allegri bi nga xam ne ñu ngi fësal jekkandi na wala boog leer na ne mën na quitter club bi mooy Juventus de Turin jàppale nag kookee di Pablo Longoria mu ne Juventus de Turin nag dañoo nekk ci phase de changement et que Allegri mi ngi def liggéey bu mucc ayib kon moom jox na ko cër bu baax a baax kookee di Max et que jàpp na ne sax dafay xaw a seer lool ci ay koppar pour ñu mën koo dalal. dañuy desandi ci France bu ñu soxla ci équipe la marque américain benn mooy Nike voilà dina prolonger contrat am ak les champions du monde ci atum 2018 mooy que France contrat boobee dara dem nag ba 2034. foofee ci Espagne li gën a fës yéene xibaar kooki di Pau Cubarsí mi ngi ci yoonu xaatimaat contrat bu yàgg lool avec club catalan bi moom mi une révélation la ci saison bi jàpp leen jeune défenseur espagnol boobee ndar na xaatim contrat buy dem ba 2030 buñ soxla ko ci Mundo Deportivo waaye nag clause am kat dinañ ko aj fu sori lool képp ku ko bëgg a teg contrat am jeexul di nga teg 1 milliard d'euros ci ay koppar.
bu fekkee foofee ci Italie ki nga xam ne moom mooy Lopetegui bi ngeen fësal naa ko ci ay xibaar voilà dina tuddee foofee ci AC Milan waaye bu ñu soxla ci Gazzetta it loolee kat du mën a antu ndakar waxtaan yi naam tàmbali woon nañ ko waaye supporter kat ñoo ne déet bëggu ñoo gis ko kee di Lopetegui ba tax na kat ñu lancé benn pétition ne kat bëgguñu gis ko kee di Lopetegui kon ñoom seen yéene kat mooy ñu gis beneen technicien ek ci noonu ñu ngi fësal ku ci mën a désert bi Van Bommel ak ka nga xam ne mooy Fonseca ek jàpp leen bu baax kenn mooy Nicolas Jackson moom mi ngi dëggal vraiment nag voilà moom mënoon a dugal bi yu bëri bu néew woon occasion yi nga xam ne moom lay raté Nicolas Jackson mooy wax du samay kàddu kon ci ay kàddoom kat mu ne voilà ñoom dinañ def la tout wala moom mi nga xam ne sax mooy ndaji léegi bu ko defee voilà ñu ise kat Chelsea fi nga xam ne daan nañ ko séntu même si bu dugalee 10 à 15 bi li ëpp solo kat mooy équipe bi kat voilà nag di joŋante lu ci mën a Ligue des Champions ba tax na kat loolee donc la bëgg ba tax na kat voilà il va revenir plus fort la saison prochaine waaye saison bi jeexagul nag nga terminer avec honneur mu dugal ay buts comme niñ ko yéenee di ko ñaanal bu baax a baax ndax moom nee na kat benn mbébétam dong kat mooy muy dugal waaye aussi supporters yi di bëgg ci ñoom li ñuy amal. Blessé depuis mois de mars kooku di Mamadou Lamine Camara jàppale reprendre entraînement club marocain bi mooy RS Berkane kon voilà nag mën nañ ko séntu bu baax ci final coupe confédération bi ñoom war nañ ko amal 1er mars foofa ci Égypte contre Zamalek ñu jàpp ko 12 mai. kooku di Mbaye Diagne moom dafa amal triplé loolee mooy may clubam ñu remporté 3 points loolee nag mu ngi leen di gën a jege li nga mooy Saudi Pro League bi ndax moom mi ngi doxal ci Ligue 2 saoudien bi kon l'international sénégalais am na 19 bi ci saison bi en championnat. xibaar bi Leroy Kabeya moo ko fësal ma nga ca canal mu ne kooku di Pape Gueye voilà nag engagé wu na depuis 22 avril dernier voilà un contrat de 4 ans club boobee ñu déployé sous-marin jaune waa Villarreal kon ancien coach am boobee di Marcelino voilà joué na ci rôle bu am solo bu ko defee kat ñu mën a signer kooku di Pape Gueye bi li muy sàkku ci waa Marseille moo ñu jox ko cër ak cër boobee la fa doon séntu gisu ko nag ba tax na moom kat voilà xaatim na contrat proposition de contrat yi ko doon fësal yëpp ci table bi yëpp la rejeté waaye kër digg de Boubacar Soumaré bi nga xam ne mi ngi amal saison bu mucc ayib voilà kooku aussi war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ndax defagul tànneefam ndax bi national la mën a jouer pour la France waaye comme ni nga wax mooy que voilà nag dem ci ñoom du yaafus comme ni ko Aliou Cissé waxoon loolee c'est normal ñu réfléchir waaye nag voilà ñun ñoo bëgg ay joueurs voilà ñun ñoo war a def jéego yu njëkk yi buñ ko waxee bu fekkee nanguwul comme ni nga wax mooy que voilà on va passer à autre chose mais comme que tenté guñ ko voilà nag nañ da waxtaan ak moom mi nga xam ne mi ngi doxal foofu ci Sevilla club boobee mi ngi ci jafe-jafe de waaye moom mi ngi wane prestation yu mucc ayib kon vraiment la fédération ñoom interpellé nañ kat ci dossier bu kooke di Boubakary Soumaré mu ñëw jouer pour les Lions de la Teranga gars yi ñu yemale foofu xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221 bu leen fàtte di liker vraiment c'est très très important.